parce que boo amee kilifa gu xamul fu àdduna toll bu waxee yow yaay dabaatal la mu wax bala koo waxama toroxal. soo leen paree nag bu xale yi di posté ngeen ne bu nay Sonko yi ñooy saaga bu nay Sonko yi ñooy def nii or que ni yéen a joxul seen bopp cër parce que boobu wax naqari woon na mais boobu noonu yéen a ngi woon di jàppale Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne lépp lu dal askanu Sénégal ñii ñoo leen ko teg. réew mi kenn moomu ko ab sëriñ daa ne ca daara ji li jàngale wala mu ne ca àll bi di bay yaa ngi dégg wala nga tëju lëlu yor sa kurus di def say salaatul fatiha wala say ayatul kurus wala sëriñ boo xam ne wax di ñaaw rek. askanu Sénégal lépp lu ko mën a dal ñii ñoo leen ko teg te yéen a ngi àndoon ak ñoom kon luy problème bi nañ dem. maison religieuse ñoom ñooy patriote. maison religieuse yi ak ñun li ngay wax c'est diamétralement opposé bokkul moo tax ma ne patriote yi il faut être intelligent. ok seen menaces yeeg seen xupp yeeg seen wax ju rëy ji yeeg di garaaw gaayal ñun tiitaluñ ndax Macky Sall lañ fi nekkaloon 2021 ba 2024 lu mu wàq ñu lu mu gas ñu suul ko. soyons intelligent instant biñ toll nii bëgg nañ ñu dugg ci affaire da xas tarixa bi wala wax ci religion bi jàpp kilifa la ba leen xàññi déedéet bu leen ko nangu bu leen ko mës a nangu dañ leen a bëgg a jàpp dóor leen ci kaw kilifa diine yi bu leen ko nangu jamais de la vie bu ñu leen mës a dégg man dama koy ñaan képp kuy patriote bu fekkee ne man sama kaddu am na njëriñ ci projet bii ma toog jaay ko depuis 2019 jaay ko 2019 ba 2024 ba nii may waxee yéen maa ngi koy jaay bu fekkee sama kaddu am na benn effet bu muy def ci yéen ngir yàlla ak yonent bi fépp fu ngeen di gisee ñuy wax waxu kilifa diine bu leen fa sax dugg di commentaire ba naan da ngeen di saaga am na ñuy rax suñu biir nag ñoo xam ne ay buruxlukat lañ dañuy jël photo Ousmane Sonko taf ko ci seeni compte wër di saaga ay nit léegi buñ tëbee di saaga nag dañ ñaan patriote yi lañ ànd Ousmane Sonko la fekk ne c'est pas vrai fekk na ay nit ñu rax ci biir ñoom ñooy defi loolu pour ñu jël ko teg ko ci noddu Ousmane Sonko musta sant kenn muy saaga képp ku saaga ça n'engage que toi patriote buy saaga man sama yoon nekk ci mais man maa leen di ñaan en tant que votre frère ñii nii nekk ay politiciens déguisés yi làqatu ci binaaw biir kël kilifa diine yi wala sax bokk ci moytu leen parce que bu ngeen leen moytu ñoom ñooy wëlbatiku di taf Ousmane Sonko di ko wax lu ne bëgg a jël lépp teg ko ci noddu Ousmane Sonko tooñul kenn saagawul kenn xasul kenn demul ci kenn koo xamante ne instant mi toll nii da nga koy lu ñaaw magan ci kër kilifa diine bés bu ko mënee di waxtaan ak ñoom di kaf ak ñoom di reer ak ñoom ñu koy jox ay téere muy toog di ko taf si seen kanam di waxtaan ak ñoom bu màggal jotee mu dem bu gàmmu jotee mu dem seeti kër kilifa diine bu ziar jotee mu dem bu lépp jotee mu dem te mos leen ko dégg mu utiliser kàddu mu ñaaw jëmale ko ci kenn ba ñii nii tuddee seen bopp ay kilifa diine amul kenn kum ci mës a tudd ci làmmiñam parce que xam ne li ko yàlla wax ci alxuraan. gis naa nag benn booy bu yare di ko booy bu réew génn naan day menacé waate li nga bis boo leen dof loo ba jël seen Ousmane Sonko mu sell mi taf ko wax ci moom ñu génn tax sëriñ bi wax ci sëriñ bi doomu aadama mu amul xam-xam boobu laa la wax te ñu koo def jarul menacé jarul xupp jarul teg bandi. xam ne li ko yàlla wax ci alxuraan ci ormal doomu aadama parce que ormal doomu aadama mooy nga ormal yàlla ormal doomu aadama mooy nga ormal yàlla kon ñii nii di wax nii c'est des politiciens bëgg nañoo jël benn affaire jël taalibe yi dóor ko ci kaw Ousmane Sonko loolu yëfu naa fekk la loolu yëfu naa fekk la bu leen ko mës a nangu bu leen mës a nangu di dugg ci ay saagante ak ñoom parce que ñoom la ñu def seen conférence de presse ba ñu toog ña fa toog di wooy seen bopp ay kilifa saar nañ ñu lu ne yekk nañ ñu ko ay yi laak di leen xool ci seen nday yeeg seen nangam yi ñun buñ sax dem ak ñoom ci géem bu ñu war a dem ak moom ñu wax ci boppam ñu teggi ko benn par benn war na leen li ngeen di wax nii mën nañ koo teggi benn par benn mais bu kenn saga bu kenn utiliser benn kalaama bu ñaaw bu kenn wax bu rafetul gaañ te réew mi léegi moom toog muy doxamatu fi de ñàkk jariñu moo fi am. bu kenn utiliser benn kàddu bu tegginewul ñoom moomay saaga nañ saaga ñun yareewuñu saaga xamuñ saaga ci luñ nekk mooy naka lañ def ba harmonie bi nga xam ne moo am Sénégal instant nii ñu téye ko nii ba 2029 ba kenn du rot xeex du am pënu du tàkk lacrymogène du jib loolu la ñuy ñaan yàlla mais bu ngeen seetloo ñii tey instant ñi ci gën a bari buñ sañoon tey Sénégal na jëppet ñu ne waxoon nañ leen ko Ousmane Sonko la ana le président de la République moom dañ koy épargner ci lépp dañ koy épargner ci lépp. nga ko ci gis nañu waa kër Brédé bi di menacer suñu yaay Fatima ak beneen soxna su sant Thiam yéen ñeneen xool rek xam nga da ngeen di yëgoo ay point de presse toog fii fenn ba tooy xet ñun fu ñuy toog suñuy salon la ñuy toog def suñuy point de presse mu viral
gatsa bi continuer yéenay xool nag yéen ak seen brodé bi bu ngeen bëggee ñu yemale ko fii ñu yemale ko fii bu ngeen bëggee itam ñu prolongé ko ñu dem prolongation ba ñu si ba tiro bi wër na yàlla. non wala na toog te nga war a noppi. dans le Sénégal c'est ces gens qu'on appelle kilifa. waaw xoolal dof bi moom mooy génnati na tey nee nañ waa ñu def conférence de presse ñoom it ci dof yi la bokk nee na ku big di fal di folli waroo ko tëkkale koo xamante ni big falu ko folli ko ku kan la big di fal di folli nee na ku big di fal di folli waroo koo topp di bàyyi koo xamante ni ak falum ci yàlla la jógee kan la big di fal di folli ak kan la falam jógee ci yàlla. yéen kan ngeen nekk nit dugal seen bopp yi ndox ngeen nekk nit nekk leen ay nit te bàyyi dof lu gii yéen a ngi xeeb seen bopp waxi dof rek en tant que doomu daara ak ni nit ñi nawee woon doomu daara seen intellectuel ëpp na lii mais seen xol bi ngeen topp xol yu bon yi ngeen yorot ni gën a ngeen génne di ñu tontu moo tax ay waxi dof rek ngeen wax ak i toj nee na ko big di fal di fol ñun ba ñu topp Ousmane Sonko booba big da koo fal yéen da ngeen di xool ñi big tere nelaw Ousmane Sonko dafa yoroon liggéeyam impôt et domaine yaa ngi dégg njàngam may ko concours am may ko yaa ngi dégg mu gis politiciens yu bon yi nga xamante ni 60 ba léegi dañoo yor réew mi di ko jëmee ci musiba di ko dugal ci guuta di séddoo alalu réew mi mu yem ci fukki nit te yéen ñii seen kilifa gi ngeen di tubayul bokk ci yaa ngi dégg Ousmane Sonko xam ne lii bu ci deewee fii Sénégal yàlla dina ko laaj mu def ay effort bu soobu ci politique pour jubbanti loolu noonu jubbanti ñëw ngay wax ay. man bu ma toggee ci xadara wala ma toog tey instant mu toll nii ci gàmm wala dara man damay xaar ñu may wax xaala laahu xaala rasul naan ma Cheikh Sidi Hadj Malick te sell ga sa kawe ga lii ak lii da doon sant taalibe yi ñu koy def lii ak lii da doon digal jaamu yàlla yi à ce que ñu koy def man loolu laay xaar ci kilifa yooyu noonu mais xaaruma ci ñoom ñu ànd ak ay nit ñoo xamante ay sam ni ñoom ci lan la ñu nekk gis nga nag kër kilifa yi nag xamal ko gën a yàq wàllu yan si bay Cheikh Sidi Hadj Malick di dem di liggéeyal yàlla sa baay fekkee wu sa ndey fekkee da ngaa wàllu yan si man ma ñëw wàllu yan si nga ne ma da ma ciy génne par force te maa ngi yow yem ñoo yàq kër yi ñoo yàq kër yi parce que duñu wax kenn dëgg bu leen fàtte rek waa Benno Bokk Yaakaar dugg nañ ci xew mi te ñoom gis nga ay seytaane lañ fu ñu dugg dañuy jéem a am lu ñuy wax loo xam ne dañ lay pousser à ce que nga dem ba saaga bu leen saaga de gis naa ci benn waajoo xam ne moom kooku moom kuy wër ko ñàkk jom ba dem ci moom bu ko yeboo teeral parce que moom dañ koo jàpp kaso ci ay fen ci ay saaga ay nit kon kooku bu demee bay défendre kilifa diine kooku noonu tey instant bi mooy kilifa diine yi tey ñoom la ñu wax bés bu demaatoon ba ñëwaat fii danañ ci ban Sénégal lañ nekk bu ñu demee ba ay doomi kilifa di utiliser kaddu boo xam ne ay kaddu yu tegginuwul la taalibe yi di jéem a xool naka la ñuy toogee pour wax ju rafet kon dëkk boobu changé na nañ ko ne. parce que ñoom lu réew mi mel fi la ñuy toog ndax mënuñoo gàddu Serigne Touba yóbbu mënuñoo gàddu Alaaji Malick yóbbu mënuñoo gàddu kenn yóbbu. léegi wax ji ñuy wax nii ak politique bu ñu nekk nii lan moo ci yoonu Alaaji Malick lan moo ci yoonu Serigne Touba lan moo ci yoonu Alaaji Malick ak lan moo ci yoonu Serigne Touba bañ war ko dugal ci seen conférence de presse comme l'impression que ñun dañoo attaqué ñooñu. Soyez intelligent encore. C'est un politicien qui parle, c'est une politicienne qui parle, qui essaye de manipuler la masse, diviser pour mieux régner. wax joo xam ne gars yi dañuy duñ comprendre affaire nu mu demee ñu bëgg ñëw ne Ousmane Sonko moo fi indi lii moom moo tax xale yi di saaga diw moo tax xale yi kenn saagawul man gisaguma fi xale bu saaga dafa am ko wax ñu répondre ko ki wax noonu ñu répondre ko noonu bu leen ko jéggi moom di ko yóbbu ci maamam déedéet bu leen ko jéggi di yóbbu ci maamam parce que maamam lu ñu sekk ak moom déggu leen li ma leen wax quoi mooy di xool ay jàngaleem ñu ciy dox di xool lan la ñuy def ba roy ci ay jikkoom qu'on se dise la vérité arrêtez de manipuler ça c'est des manipulations pour vous dire vrai. gars yi xaaral ma tey. Pape jëlaale ma am lu ma def fii Pape xaaral. jaajëf Info Plus liggéey am na solo macha allah noonu rek la yaa ngi koy faram-fàcce bu amam solo leeral ndax dafa baax
ñu ràññeet la li nga xam ne mooy indi coow li nekk ci ginnaawam li ci làqatu ak manipulation bi nekk ci ginnaaw loolu lépp dafa laaj ñu faram fàcce ko ndax ay nit la yu jóg bëgg a jaar ci ay pas-pas jaar ci ay tarixa jaar ci ay sëriñ pour mën a féewale askan wi pour yàqal ñu nekk ci bopp réew mi ñoo xam ne arrangé wuñ leen politiquement ndax ñoom ñi nekk ci ginnaaw ñëpp ay politiciens lañ léegi nag dañoo am njariñ ci politique bi daf leen a amal njariñ ñi fi nekkoon amal leen njariñ moo ndaw si di wax ak frère am bii di Moustapha Sy ak beneen frère bi nga xam ne ñoo bokk baay muy Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Amin ak Aziz Ndiaye ak seeni mbuxum ak seeni société seeni mbir seeni mafia seeni réseau ci nguuru Macky Sall ay milliards yu ñuy tourné ci diwlin bi nga dugal ci réew mi ak tamaate beeg seeni yoo xam ne yépp ay marché fictif ci ceeb beeg ci pat beeg ci Covid bi seen teraanga yooyu moo ne mëyi dem ñu bëgg a lijjanti loolu ak nguur gi fi nekk nga xam ne day dàq sàcc di tere sàcc di jàpp sàcc seeni teraanga yooyee nekkoon ci nguurug Macky Sall gi jeex ndax mafia bi fi nekkoon ñun moom la ñuy xëy bés bu nekk di xeex pour mu jóge fi ñoom seeni teraanga yooyu yàqu ñu ne léegi nag nañu leen jaxaseeg askan yu taalibe Serigne Touba yeeg taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima Niass yeeg taalibe Seydil Hadji Malick yeeg taalibe Boukounta yi Mam Boukounta yeeg taalibe Seydina Limamou Laye yi nañu leen jël ñun ñi bokk ci waa Tivaouane sant si nañu leen jël ñun businessman ñun ñi nga xam ne dañoo daanu ñun ñi nga xam ne ki taxoon ñuy nongi daw na Maroc léegi nañ leen jaxaseeg askan wi nag ba seen nguur gi yàqu ñu daanu ñoom ñu ñëwaat ñu ne faax toog di lekk lii mooy coow li ngay dégg lépp ñi nga ci dégg ñuy wax ñëpp ay politiciens lañ duñu sëriñ kenn du ci sëriñ yéen sénégalais yi yeewu ngeen ba kenn mënu leen a xàmmee ngeen sëriñ akum naxaatekat réew mi am na ay sëriñ ay nit yàlla yu wér ay nit ñoo xam ne foo leen fekk ñu ngi wax qaala allahu qaala rasulu di yee askan leen dimbali kenn déggu leen fenn lambari wuñu fenn nekkuñu ci tànt yeeg réseau yi di wax guddi ak bëccëg na nga toog fa ñu nekk di jàngale di yar di bay di dunde xam nañu leen ñi ngi ci réew mi li ñu bëgg nag mooy yëkkati ñenn ñi naan dañoo bañ tariixa yi dañoo bañ sëriñ si parce que loolu diabolisé nañ ko Ousmane Sonko ay salafis lañ bu ñuy faloo lii loolu lépp dégg ngeen ko fi loolu amul lu ngeen fi déggul dara deesu fi te terewul ñu foqati nguur gi ci ñoom jox ko Bassirou Diomaye Faye pour le moment donc yeewu leen yéen taalibe yi am ngeen sañ-sañu nekk ay taalibe waaye na ngeen nekk ràññeetle ay nit yu xelu ndax yàlla nee na man borom xel yi laay waxal yàlla waxul ak ay dof dafa sàkk jaam ñi roof ci xel wuutale leen ak bàyyi ma yi képp ku jël sam xel jox ko nit te ràññeet la woo ko natt ko ba xam ne kii sëriñ bu mat sëriñ la ab sëriñ day nekk ab cheikh day am xam-xam ab cheikh day ragal yàlla ab cheikh day dund ci lu lew ab cheikh day tàggat ay nit di leen def ci ñoom ragal yàlla ak dellu ci yàlla ak kennal yàlla kooku mooy ab cheikh boobu day am xam-xam cheikh boobu day ñi muy jàngal daf leen kii du leen jàppe jaam du leen jàppe daf leen jàppe ay nawle ay jaamu yàlla ndax cheikh bi sëriñ bi moomul jaam yi kenn moo leen mooy borom bi subhanahu wa taala sëriñ bi daf ci jaamu yàlla moom di dimbali yàlla ci jaamam yi di leen teete leen teg ci siraatul mustaqim ngir ñu am ngërmande àdduna fii ak ëllëg ñu am texe ci kanamu yàlla ndax loolu la yàlla bëgg ci jaamam yi sëriñ si jóg na ñoom dañ ciy jaamu yàlla dimbali yàlla ci jaamam yi moomuñu jaam yi kenn moo leen moom mi borom bi subhanahu wa taala loolu il faut que ngeen xam ko sëriñ si moomuñu leen yàlla moo leen moom jox nañ leen seen wàccuwaay respecté nañ leen dañuy nekk ci seen ron lal ngir jàng ci ñoom ay jikko yu baax jàng ci ñoom dégg nga maam jaamu yàlla bu sell jàng ci ñu jàngal ñu ragal yàlla ab sëriñ ab cheikh loolu lañ koy doyee mu la jàngal la ragal yàlla jàngal la xam-xam ba nga xam nooy jaamoo sa yàlla ba nga xam nooy ragale sa yàlla nekk ca yoon wa nag ba bu ëllëgee boo dee texe lii mooy ab sëriñ Cheikhul Khadim ne jamono dana ñëw lii sëriñ bii jamono dana ñëw mu tumuraange moo koy wax ci masali bu jàng jamono dana ñëw sëriñ bii ma leen wax ne nii la war a mel cheikh bii Cheikhul Khadim nee na jamono dana ñëw mu tumuraange ñu ne ko jamono boobu Cheikhul Khadim bis buñ ci àggee ba lii ngay wax am ñu dem ba gisatuñu cheikh bu mat cheikh ñun ñu ngi def nga la ñu ngi def Cheikhul Khadim ne leen su boobaa na ngeen dellu ca mag yi démb yi mag ñi nga xam ne ñoo mag suñu mag yi mooy mag ñi nga xam ne ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dund ñu tuddee leen xam nga les salafu saalih muy salaf yooyu nga xam ne ñoom ñoo samp diine ji ñoo ànd ak yow sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñoo xare ñoom ñoo def lu baree bari dégg nga man
Sëriñ Tuubaa ne bés bu ngeen demee ba ab cheikh mooy nit ku ragal yàlla am xam-xam di tàggat doomu aadama yi ngir yàlla kott ak jàppale ko ci jaamam yi nee na bu ngeen demee ba ñooñee tumuraanke ki seen dund na ngeen dellu yéen ñu ne ko nu ñu def mu ne ngeen dellu làqatu ci xottu gerte tëju mu la jox seen bopp kenn na ngeen dellu yéen xool ñi àndoon ak yonent bi di xare ba taxawal diina gi nañu daan dundee seen diina ngeen roy leen ca noonee Sëriñ Tuubaa wax de da koy wax su ngeen demee ba gisatu leen sëriñ bu mat sëriñ cheikh bu mat cheikh bu leen topp cheikh bu matul cheikh ndax cheikh bu matul cheikh day tàbbal safara sëriñ bu matul sufra day tàbbi safara dugaay safara subhanallah musiba la li may wax samay wax de cheikhul xaddim ma ko wax ñu ne ko xamu la waaw mun na man juruma doom ooma doomu deret doomu ruux laa am doomu ku jaamu yàlla ku bëgg yàlla kooku mooy sama doom man cheikhul xaddim kon Sëriñ Tuubaa bàyyi fi doom ju koy doon Seydil Haaji Malick dem ca Kifaayatu Raay dina kadalika wax lu ni mel bés bu ngeen demee ba gisatu leen cheikh bu mat cheikh bu mat sëkk buy tàggat di defar ruux di yar di jàngale métier di libérer nit ki ba mu tàggat ko ba mu mat mu bàyyi ko ne ko demal léegi mën ngaa yor sa bopp wóol naa la sa diggante sa borom xam nga say farata xam nga sa lépp léegi demal nee na kooku mooy ab cheikh ndax kii di wax ni ki télé bi ndax ab cheikh la kii kum jàngal ki ngeen coow nii ki jàng ñëpp coow kan la jàngal kan la yar lan la ko jàngal ay ku ma ne lii sa xawma lan ba sa xawma nangami mbaam loolu est-ce que ab cheikh bu ñu tàggat tarbiya ko yar ko est-ce que dina waxee noonu mën mi sax jomm naa waxee noonu mën mi di wax ak yéen ngeen ràññee bu baax du ma guddal ñiy politique jaarale ko ci diine ak ci tariqa te dañuy politique pour diaboliser Pastef diaboliser projet bi diaboliser patriotes yi nga xam ne tey ñooy majorité ci réew mi te patriotes yi ëpp ci patriote bi ay taalibe leen 90% ñi ànd ak Ousmane Sonko ay taalibe leen yor seeni sëriñ mais ñoom defuñu xàmmee nañu li sëriñ bi moom ak li réew mi laaj ci wàllu taxaw pour defar réew mi ñoom dañ koo xàmmee ba loolu lañ gën a xàmmee seen jëmm ji duñ ko jaawale kenn du leen ci nax loolee nag moo àgg ci ab dayo boo xam ne tey dafa am ay faux marabu yu nekk ci réew mi yoo xam ne li leen def marabu mooy juddu waaye li leen def marabu du jàng li leen def marabu du ragal yàlla li leen def marabu du xam-xam li leen def marabu du jaamu yàlla ci jaamam yii di leen dimbali li leen def marabu du yërmande li leen def yàlla du tàggat bu ñu leen tàggat du tar bu dara ndax dañoo judd rek amul sant taxaw na ñoom ay marabu la da ngay judd profession marabu depuis kañ la marabu nekk profession sëriñ depuis kañ la nekk profession sëriñ du profession kon ñoom dañoo judd bëgg a jol mbubb moomu parce que dañuy bu leen nga doole li ngeen bëgg la ñu bëgg yéen ngeen na ay citoyen ngeen ñoom ñu ne ay sëriñ lañu bu leen neexee ñu nekk ay citoyen loolu mënut a nekk sëriñ su baax saa ngi fi ci réew mi ñu xam leen kenn musta wax ba tudd leen ñu ngi ci réew mi xam na leen bu baax a baax saa suñu waxee yàlla nee na yonent bi nekk fa seen maam yu baax yi tegoon seen tànk ñoom foofu lañu teg seen tànk ñooñu xàmmee nañ leen ràññee nañ leen xàmmee nañu sëriñ bu baax ak sëriñ bu baaxul comme ni ko Cheikhul Khadim waxee woon prévenir ñu daal dañuy àttu ci suba bu ngeen demee ba gis ay sëriñ yoo xam ne ay seytaane lañ na ngeen leen moytu ànd ak sëriñ bu seytaane ànd ak iblis ko gën Seydil Hadji Malick wax lu ni mel loolu lépp tey jamono boobu lañ toll dañoo nekk ci jamono bu tumuranke ci xam-xam jamono bu tumuranke ci njub jamono bu tumuranke ci dëgg te loolu suñu maam ju baax ya di Mawlana Cheikh Al Abdoul Aziz Sy Al Dabakh yàlla na ko yàlla yërëm yàlla tabbal ko àjjana yàlla fayal ñu ko parce que lam doon wax ak taxawaayam tey jii lañ ko gën a soxla tey jii mi ngi mel ne maam Abdoul Aziz Sy Dabakh jógewu fi tey bu ngeen tegaantoon ay bandam teg ay rajoom day mel ne mi ngi ci suñu biir dafa mel ne dafa fekk suñu jamono dafa mel ne lii ñu dund da koo xam dafa mel ne jógewu fi nitu yàlla noonu lay mel nitu yàlla waxam day actualiser wu constamment parce que nit yàlla day wax ba wax fu mu dul fekk fu mu dul nekk moom lii lépp waxoon na ko nañu moytu chèque yi nañu moytu koppar bi nañu moytu poñet mi nañu moytu daraja yi man man Alaaji Abdoul Aziz man maay kan man Dabakh maay kan ba sama dëgg gi war ma koo riit ci ndoddul Seydil Hadji Malick bi nga xam ne mooy sama baay kan mooy Seydil Hadji Malick comparé ko ak yàlla moom Seydil Hadji Malick yàlla moom waxunduma la ak mbuucaa mbuuc yi nekk fii di mbelli ci ko nañu ndegam Seydil Hadji Malick mi ngeen di bàkkoo moom moo toroxal boppam wàcce boppam jox yàlla boppam ci tawxiid bu set wécc jaamu yàlla am zéro faute ba tey ma nga bar sàq di ñaan yàlla mu tàbbal ñu ko àjjana fayal ñu ko moom Seydil Hadji Malick Dabakh ak keneen ngeen nekk fii di ay cuuc yu fett ci nen juddoogu leen mënu leen a dox di pëli toog ci tant yi di wax lu dul dëgg di xàqataay ak ree amu leen war ma amu leen teggin suñu leen di toog di wëndeelu di tourner ci xale yu xonq coy fettaguñu ci nen seen njàng bëttul seen dara bëttul lu dul daraja ju ngeen jàpp ne
Seydil Hadji Malick da leen koo liggéeyal Seydil Hadji Malick dafay ab jaayil ba jaamu yàlla sacrifice àdduna yëpp pour loolu nekk ak nooflaay ak ngeen nangu ci ab siège mel ni picc muy tàgg di ko dundee di ko wuli di ko lekk ngeen na loolu suñu barke maam na maa ngi giñ ci yàlla na Seydil Hadji Malick liggéeyul lu mel noonu maa ngi giñ ci yàlla na Serigne Touba liggéeyul lu tax njabootam deretam gii nekk na nangu ci kaw toog muy dox xamu ko maa ngi giñ ci yàlla na amul benn nit yàlla bu am cër ci yàlla boo xam ne ñeme naa toog ci pëyub yàlla ba di ñaan yàlla nga may ma sama ginnaaw sama njaboot ji di ñëw ñu am dund bu yomb dund bu nooy yàlla ne ko dund boobu mooy lan mu ne ko dund boo xam ne ay say jaam yow yàlla ñooy jël seenu ñaq di liggéey ba ñaq tooy xet di ko dundalee sama xeet di ko dundalee sama njaboot ñu noonu nangu toog ca kaw Seydil Hadji Malick du ko ñaan Serigne Touba du ko ñaan Maolana Cheikh Ibrahima du ko ñaan Seydina Limamou du ko ñaan amul benn nit yàlla bu ko ñaan ndax loolu ab tooke la ñaqu jàmbur kenn du ko dundee tooke la amul benn sëriñ bu am cër ci yàlla bu ñaan loolu amul yeewu leen fonk seen sëriñ ñu jub ñu leen di woo. coow la fi am ci loo xam ne daanaka coow li mën na ko bañ am muy sëñ Moustapha Sy ibnu Al Amin dangaa wol mburu te ku wol mburu sëñ Moustapha tuddub dëkk dégg naa nag fan yi maa ngi toog di seetaan nag ñi bokk ci yow ñepp muy taalibe ñi sës ci yow tey dunde sa wërsëg kenn ku nekk nag ñu ngi dajale ne ay télé lañ dajale ak ay journaliste di wax seen waxi sareet maanaam li ma bëgg a wax maanaam yéen cooli sëñ Moustapha cooli yow yaa ko indi parce que li tax nga indi cooli mooy Ousmane Sonko defu la daara tudd la taasu la tam li ma waat ci yàlla mooy ku laajoon Ousmane Sonko ndax xam naa danaan xamu la nga toog ba mu neex la nga tudd ko yow tuddi wax ko wax ju ñaaw ji nga ko wax benn sëñ Moustapha peut-être man dafa am côté boo xam ne dama la faa bëgg a laaj ndax ci laaj laa toll sëñ Moustapha dama laa bëgg a laaj ndax lan mooy ab jullit ak ab jullit lan moo ko war ba pare bu dee kaddu di jëm ci sëriñ du ma la ko laaj ndax man biir ni ma ne man moom da maa mot tëb sëriñ buñ la tegee nii teg Ousmane Sonko Seydina Ousmane Sonko nii man ma jébbalu ci Seydina Ousmane Sonko na ko aslamtu nafsi moo ma gënal fuuf ma jébbalu ci yow su ma namee jébbalu ci yow ba nar a jébbalu ci yow ba nar ko ma bañ am benn tarixa buñ doon ma yaa fi sës rek da koo jar aw turó fay ne parce que tarixa day laaj xam-xam sëñ Moustapha maanaam yéen mënoo ne yow kilifa nga benn bi ci des mooy nga am ak njaboot ñaar nga seet bàyyi jàmbur wala yow da ngaa foog ne yow maanaam ni la sa taalibe yi gëmee du yow noonu lañ gëmee Seydina Ousmane Sonko ñun ni la sa taalibe yi gëmee nu ko raw lañ gëmee Seydina Ousmane Sonko parce que sa taalibe yi liñ la gëmee gisaguma loo leen defal te ñun Seydina Ousmane Sonko liñ ko gëmee mu ngi ñu koy defal parce que mu ngi soppi réew mi mu ngi yaral askan wi xaalisu askan wi ñuy lekk mu ngi koy lijjanti te sëriñ ñi ko taalibe kat loolu bokk na ci mais sëy yow jàmbaar sa taalibe yi ma gis nag ñu génn def ay conférence de presse naan ñu ngi réunion ñu ngi wër dëkk bi di wax léegi ñoom imaginer leen ñoom it bu ñu waxee duñ xalaataat beneen bi yow da ngaa wax toj-toj say taalibe toppaat sa ginnaaw di waxi toj-toj léegi nag gis nga toj-toj yooyu fekk yéen a ngi koy wax ñun ñu taxaw di leen delloo toj-toj yooyu parce que nawet yéen dafa am lu ngeen fooku dafa am lu ngeen jaawale Sénégal 18 millions d'habitants la yow sëñ Moustapha da ngay xool ñaata taalibe nga ci am taalibe yooyu nga ci am rek ñoo la ci gëm te ñoo la ci fonk man mii di wax yow fonk ma la li jëntiwu ma la sax nag intéressé wu ma parce que ëppoo ma xam-xam bu ma lay toppee parce que yow yaa xool Seydina Ousmane Sonko mi nga xam ne ñun dañ koo gëm nga dañu ko tegal yenn kàddu yu ñaaw yooyu te pourtant kàddu yooyu mën naa la ko teg fii sama téléphone bi te dara du xew mais du ma la ko teg bi ci des say taalibe génn na ñoom dañoo leen naqar bay def conférence de presse ñoom ñoo ñuy wax baat bi ñu wax Seydina Ousmane Sonko ñoom nañ ko jël ñoom teg ko seeni waajur ñu xool ñoom ndax am na ku ci ne gone bu la tooñee da nga ko fay jéggi dem def noonu waajuram ñoom nañ jël baat boobu ñoom def ko seen waajur
sëñ bi lenn rek la man de laa la wax man dama laa rus pas yow ma rus sa jëmm pas ma rus sa njaboot pas ma rus say taalibe li ma la ruse mooy askanu siiw wi nga bokk ma xam ne askanu siiwoo dafa am ñu ma ciy topp askanu siiwoo man damaa fekke maam Abdul Aziz da baax maa ngi jógu Fama yal na yàlla yokk leeram te bar sàq man damaa fekke si Cheikh Tidiane si almaktum wala yu kamal woowu yal na yàlla yokk leeram te bar sàq ma xool ñooñu ñiñ fi bàyyi liñ fi jëmbat ba ko fi man ma fekke sëñ Mansour si borom daara ji di toog ci tànkam soo ba ngoon jot sukk ci kanami tànkam soo ba ngoon jot muy wax delloo taal bi ci yàlla Serigne Cheikh génn bàyyi fi sëñ Moustapha si mii mu tar si diine wala mu tar si daati si Malick si démb joxure bëkk rek dara maan aram door kumba caam kooku nga xam ne garmi la ndax moom ku ko gis ku ne xam ne sëñ Cheikh Tidiane si mooy waajuram te sëñ Cheikh Tidiane si ku ko ne jàkk boo xamee dara lu wàllu yu rek xam ne sëñ Cheikh Tidiane si wàllu yu kamal la moo tax moom du wax waxi mata di mukk du def yëfi mata di mukk léegi nag yow waxatoo say wax nga ngay kilifa di magum yàlla jëm gis nga bu paasee ñooñu sant si te baax ku mel ni Habib sëñ Habib si moomu ku ma fonk ku ma nawloo la kooku mat na sëriñ su rombee ñooñu nga xam ne dañoo bokk ak yow sigi te bokku ñoo yow jikko te bokku ñoo yow am xel ñooñu ñu la rusee ndax sant wi nga sant ñu sant ko bu fekkente ne keneen li ngay wax nii tey keneen a koo xam foo jaar rek ñun fa dañuy jaar fa gën a métti parce que Seydina Ousmane Sonko nag ku ñu ko fonkal ñu fonk la nag wax la ko tey lu ko waay sàllalu booy woo xalaat ñu ñun te xam ne yow ni la sa taalibe yi gëmee ñun noonu lañ toppee Seydina Ousmane Sonko ñun topp ñu ko ay njiitu réew de dañ koo gëm comme ni la sa taalibe yi gëmee lañ ko gëmee kon boo bëggee ñu warmaal la da nga koy warmaal soo ko warmaalut mënuñu laa warmaal sa taalibe yi nag bu ñu bëggee ñu warmaal la yow ñoom nañu warmaal Seydina Ousmane Sonko ku ko ci warmaalut te yow li ma la ci wax nii kas nii sax nga xam ne dama koo raay sa côté man ak yow ndax loolu ma la wax ne la moo tax mënu ma la wax dara bu doon keneen fii laay toog dinaa ko wax luy tàq te dafay kon mais yow mënu ma la ko wax si ndax am na loolu ma la rusé sa taalibe yooyu nag dégg naa sa benn taalibe moom nee na day dëgër lu fit nee nañ dañuy def li leen war a def bu loolu defee ñu des ci des dama ne yéen ak seeni baay ak seeni maam xam nga ne ku leen mayeen fukki junni xel xalaatu leen a wàcc na ñun da ngeen di jàmmaarloo ak ñun ñoo leen gën a dekkee si fuuf bu dee ne mbon rek ñoo leen gën a yàqu ñetti téeméeri yoon réew mi xelal xalaat mënu leen a dooni kilifa ñuy war a roy ci yéen ngeen di gën a wax def lu gën a lu nit ñi luy gën a matadi li ne ci boppi nit ñi ngir yàlla lillahi wa rasul bu fekkee ne da ngeen a bëgg ne xam nga ne dafa mel ne da ngeen nekk sëriñ te xamu leen lan mooy ponki sëriñ ab sëriñ mooy jàngale alxuraan ab sëriñ mooy jàngale diine ab sëriñ mooy wàññi ay nit ci wax ju ñaaw ab sëriñ mooy wàññi nit ci wax ci jëf ju ñaaw ab sëriñ mooy recadre nit ñi ba bu ñu def lu ñaaw bu ñu def wax lu ñaaw mais kon yow sëñ bi soo njëkkee di wax lu ñaaw kon yow say taalibe bi nu muy def te xoolal li nga wax rek xoolal yow li sëñ bi li nga wax ba mu indi fi coow lii léegi nga xoolal sa taalibe yi ci ginnaaw ñoom it li ñu wax kon ça veut dire que li nga wax rek sa taalibe yi répété waat kon ça veut dire que yow kon lan la yow kon yow loolu mooy sa sëriñ yow yàlla bu ma xëy di jébbalu ci yow te yàlla bu ma gis koy jébbalu ci yow ndax naa ko bëgg am yàlla man na mënumaa gëm ne nit naa si bil xaqi di nga ko yor di ko def suba ngoon ci ni mu waree billahi la si laa ilaaha sa mbokkum jullit ak kan nga xam ne donte dañ ne la sax du jullit sax am na kàddu yoo xam ne war nga ko rusa wax nga taxaw di ko wax ngir lan alalu àdduna te nag wax ji nañ ko wax de alali àdduna rek moo tax ngay wax lii ngay wax ba mu jur coow lii te alali àdduna jooju amul solo si fi lay des loo ci bari la fi lay des te bi ci des mooy bu leen toog ci ginnaaw sant wi nga sant di ko sàkkitoo ay politicien nga yow sëñ bi yow politicien nga yow ak ñoo ñuy génn di wax ay politicien nga da ngeen di génn ñun dañuy politique su ko defee bu ngeen affronté nit ñi mën leen a affronté mais bu ngeen génnee affronté nit ñi bu ñu leen nee wóop ngeen daw làqu ci ginnaaw sant wi waaye yow xanaa yéen nag li ngeen di woote lan la léegi nag dama ne gis naa ci koo xam ne muy taxaw di wax dama ne koo ci mën a rey ko yow moom mi wax naan da nga am baati nag da nga am ñang dama ne lu aw xojog wa ca kaw garab ga xamul bay xawee koo ca kaw di daanu ci suuf lu mu xamul xamoo ko may ñu afiya dem leen toog da ngeen dem jaamu ji yàlla moo gën seen yii ngeen di teg ab jullit du lor moroomu jullitam dem leen jaamu ji yàlla am leen fulla woo ci yàlla ñeneen ñi nga xam ne dañuy tappale ngeen ràññee leen bu ñu nee benn ngeen na benn bu leen may dara bu loolu weesoo ñu ñëw ci réew mi nga xam ne ñoo ko bokk réew mi nga xam ne ñoom sëriñ si ak ñun ñoo ko bokk réew mi buñ ko doon séddale
sëriñ bi benn part lay am man ma am benn part ak nu ma toll ndax ñoo ko bokk yàlla ñu ko boole réew moomu nag la ñu ànd ak Ousmane Sonko pour tabax ko tabax bu jub tabax bu dëggu ci jubal jubbanti ba lépp loo xam ne ñoo ko bokk kenn ku ci nekk mën a yor sa loxo ci bagaan ci loolu amuñu ci xaj amuñu ci seen Ousmane Sonko lañ ci àndat ndax moo ñu ci convaincre moo ñu ci wax ba yey ñu ci ñu wóolu ko xool jaar-jaaram xool parcours am xool léppam xam ne kii loxo yu set la am natt ko ci bëgg gi mu bëgg Sénégal amuñu ci sikk sàkk mu dem ba convaincre ñu ànd ak moom ci loolu du lu ndaw loolu ab pas-pas la pas-pas la loolu il faut ngeen xam ne loolu pas-pas la ni ñu fasee ki suñu diggante ak sëriñ bi noonu la ñu fasee ki suñu diggante ak Ousmane Sonko ci ni ñu tabaxee réew mi ñoom dañuy wax pas-pas mais li ñu ànd ak Ousmane Sonko ab pas-pas la lu ñu fas la ak Ousmane Sonko muy kóllëre ak àndandoo goo xam ne dañ ciy tabax Sénégal suñu bakkan yi lañ ci teg nag suñu bakkan yi lañ ci teg duñu tooñ kenn comme ni nga ko waxee bu kenn saaga kenn ñoom bàyyi leen ñuy saaga yéen bu leen saaga ñoom nañu féetewoo saaga wi ñun saaga wuñu kenn waaye suñu làmmiñ ñoo ko wax ñoo ko yore lu ñu waay wax daañu la ko delloo ca nam kéem na nga ñu ko waxee ndax loolu lañu suñu diina sant nit du la dompat nga di ko saaga nit du la mbéj nga damm tànk bi bu la mbéjee mbéj ko bu la saagaa saaga ko bu la xusee xusi ko loolu la yàlla dégg jàngale loolu la rasulullahi jàngale loolu la ñu xam ci suñu nit ñu baax ñi parce que loolu la ñu jàngal amuñu en contre benn tarixa xeexuñu sëriñu diina ndax ci lañ judd ñun ñëpp suñu papa yi suñu yaay yëpp ci tarixa la ñu nekk donc ñun ci tarixa la ñu juddoo ci la ñu manqué tarixa nag du nit tarixa philosophie la tarixa projet la tarixa mindset la mais du nit tarixa ay comportement la yoo xam ne boo ko amee yow bu nekkee ci yow daanaka nit ki da nga koy warmaal rek mais yow tarixa bi dafa laa war a dundal ci doxalin ci melokaan ci taxawaay ci jub ci bëgg sa réew ci bëgg sa mbokk ci bëgg sénégalais ci tabax réew mi loolu mooy tarixa nit boobu la war a defar waaye warut a defar nit boo xam ne day toog ci télé bi naan waaw ku ko xawma lan ku sa yaay di xawma lan sa papa di xawma lan da ngay nekk doomu ku sa papa xaraam sa yaay xaraam donc bu ñu da ngay nekk doomu xaraam mais da ngay seet li nekk ci biir charia bi nekk ci biir diina ji di xaraamal ak di daganal ci loo xam ne yàlla xaraamalu ko yonent bi xaraamalu ko sa papa nekk xaraam supposons que li mu wax sax nekk dëgg nañ jàpp ne sax li mu wax dëgg la ku sa papa bon sa ndey bon yow dangaa war a bon forcément loolu fan la ko yàlla jàngalee ban xam-xam ci àdduna moo jàngale loolu ban xam-xam ci àdduna moo jàngale loolu dama bëgg rek ñu dawal sa xel mu sell képp sa papa xaram sa yaay xaram yow dangaa xaram dangaa war a xaram ban xam-xam ci àdduna moo jàngale loolu kenn moo ko jàngale kenn parce que dangaa mer am nga koltipo sa sëriñ la d'accord ba tax na luñ na ko duut baaraam delloo ko ci ay waxam nga jël ñëpp xaraamal leen tudd ñun ñëpp ba man mii gis naa ci mu dugal sama tur boole na ma ki nee na man sama papa ak sama yaay dañoo xaraam moo tax ñu jël ma man moo tax man doomu xaraam laa non dañoo mujj sax di tooñ dañoo mujj sax di tooñ nee na man doomu xaraam laa xam nga lii kenn xam ma ne ko man loolu dama la ko delloo ma ne ko loolu dama la ko delloo doomu xaraam jooju ngi wax yàlla xam na ndax doomu xaraam la wala duma doomu xaraam ma ne ko Tiwaawan googu nga taxaw di wax damal Tiwaawan nga def micro trottoir nga laaj waa Tiwaawan kuy sama waajur man ma ne ko yow yaa ma yab waaye Tiwaawan yabuñu sama baay yabuñu sama ndey xam nañ ma man du ma doomu xaraam du ma doon doomu xaraam du ma wax waaye nag comme da ngeen tooñ bàyyi naa leen nag yàlla ndax moom boo ma nee doomu xaraam nga yow mooma di ko wax taalibe du ma la tontu man sa sëriñ laa ko seqal mais du yow ma delloo kàddu gi ñu ngi lay ziar macha allah info plus am na solo. kontaan naa jëw bu baax a baax macha allah kàddu yi rafet na trop Pape bisimilah ñoom bu ñuy saaga de on a des arguments am nañ ay arguments yu leen mën a répondre te yàlla dafa def ne Ousmane Sonko dafa ànd ak ay boromi xel lépp loo wax mën nañ koo décortiquer lépp loo teg ci kaw taal bi dañ koy décortiquer sans que ñu offensé la sans que ñu utiliser benn kàddu benn ñoom ña fa wax ñëpp. waxuñ ba daaneel te tudduñ ndeyu jàmbur yi ak bàyyi jàmbur yi te kenn tooñu ne la kenn saagawut kenn li nit ki wax rek la ko nit ñi tontu robinet yi daa tëju gars yi manet yi ñëwatul moo indi cool yi kese bu fekkee ne ndeg nga fam ñu doon kii ci robinet yooyu wala di toog muy dox waaw ñun yàlla baax na Pape bisimilah Pape li sa micro ñëwoon dama doon compalaale rek. ziar naa la Saloum maa ngi lay ziar bu baax maa ngi ziar. maa ngi leen di jox yéen ñëpp seen wàccuwaay bu baax a baax waaw kañ ñu tapoter live bi bu baax a baax ah te ku mun a partager nga partager booy tëjal sa micro bi xam nga fooy taxaw Saloum man Sénégal dafa am benn affaire bu ma xaw a jaaxal tuuti parce que man damaa dégg maire bi mu ne ci làmmiñam moom kurusam googu mu yor mooy fal
te moom mu ngi àndoon ak Amadou Ba dem ndox ma xanaa moom boobu yorul lu toon kurus gi Amadou Ba damay laajte rek man question rek laa fàtte naa nuyoo suñu maire Nana maa ngi lay ziar bu baax yaay Awa Dem ñu lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Ndongo Ndiaye boobu da koo dindi ci loxo bi def ko ci ndigli. booy téye sa micro. téye sa micro s'il te plaît. Saloum gis nga dafa am xam nga benn instant bi sax am na ko fa wax ne yàlla nee na moom mooy fal moo yor nguur mais da ngay dugg ci biir après ki am na lu nit kenn comme ça ki wax ne yàlla mooy fal moo yor nguur keneen kii ñëwaat di la wax ne man maay fal dafa mel ni yow fii nga toog ci seen biir wax kii mu ngi wax lii kee di wax contraire bi di ko jéem a weddi xam nga problème bi du loolu gis nga il faut tamit ñu Saloum dafa am message bu ma bëgg a jàllale na ko patriote yëpp déglu bu baax a baax a baax a baax Saloum taal bu taw a tàkk fu ne lañ koy uppee barki Seydina Mohamed bari na fii ñoo xamante ni li leen gën a métti ci seen àddina mooy Ousmane Sonko dafa dajale këru diine yi nekk ci réew mi yëpp gañe ko déglool bu baax li ma lay wax doom yaay te musuñu am yaakaar ne Saloum déglul communication bi bu baax seen communication ngay déglu xam nga lan la ñuy wax yéen ndaw ñi képp koo xam ne bëggul xadara bi waru leen a ànd ak moom mooy maanaam ni mbooloo mi waa ji yor nan la ñuy def ba récupérer waat ko téye ko ci suñuy loxo ndaw ñooñu nag ñoom ñoo yeewu ñoom dañuy topp nit ndax man li may wax dafa leer Tiijaan laa taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima Niass laa sama doom bu góor Baye Barhama Niass laa ko tuddee mais li jëm ci sama diine ak tarixa loolu mën naa ci ànd ak moom ci laa ànd ak moom waaye mbir politique Mawlana kenn tënkuma Baye wax nag ba mu leer kenn du dof lu bañ def la dof boo xam ne ku jóg nax moo ko wax ci làmmiñam Papa Cheikh xalifa Mawlana Cheikh Ibrahima Niass la yal na yàlla yokk ay leeram élection jot na fi Saloum mu ne seen carte d'identité yi sama tur nekku ci seen tur yee ci nekk su ma demee ci mbangàcce bi man sama bopp laay voteel yéen jël leen seeni responsabilité ngeen dem voté wallahi lu leer nañ loo xam ne da ko wax publiquement mu ne jël leen seeni responsabilité ngeen demee bu ngeen demee ba foofu ngeen xool ku leen doy ngeen voteel ko mais Saloum nan la ñu bëgg a booleeg ku naka la nit di toogee nga ne yow kilifa nga adduna bi yëpp dina dégg nga ne képp ku bokk Pastef te yor tarixa bi ci kurus dagg na te yow bi muy ndas kurusam yow fekkee woo yow da ngaa wàlliyaan yow moomoo tarixa bi. Papa Ndong. waaw. fi nga laal dafa nooy da ngay fay taxaw nag xamal leen nan mooy charte tarixa bi naka lañ koy joxe kurus gi lu koy dog ak lu koy dog. non xam nga li ma ci gën a sokkee. kooku di nga dogal kurus man xam nga feru jigéen moom. jigéen mën nañ ko dagg waaye ku maanaam fexe ba nas ko yomb na waaye nga dog ko lu jafe xam nga lu tax Saloum waaw xam nga lu tax dama xam ne yow nit ki biñ koy jox tarixa xamoo ko jox fekke woo yow ba ñi tarixa bi di dugg Afrique di jaari Mauritanie di ñëw ci réew mi man bu nga ko jëlee xamoo ko nga ne léegi ku bokk Pastef sa kurus dagg na ba fan nga ko teg loolu ci sa naf sa bakkan nga ko teg nañu ci dellu si waat gis nga politique ku nekk mën nga koo def te mënu la yàqal dara sa digganteeg foo jokk wala ci koo jokk murit bi mën na gëm Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye mën naa am ku mu roy ku mu bëgg ci politique di ànd ak moom di ko voteel Tidiane bi mën na nekk taaliba Cheikhu Tidiane bëgg Ousmane Sonko ànd ak moom yàqul dara bu wasifa jotee mu dem toog su xadara jotee mu dem toog keneen ak keneen noonu ak foo mën a bokk ci àddina loolu bokkul ak dara li nga xamante ni mooy mais dafa am benn manipulation buñ ci dugal buñ ci bëgg a dugal sax laay wax parce que loolu def nañ ko ay at réussir ñu ko. déglu leen ma nag waxante dëgg jot na Sénégal tey nag dinañu wax boo xam ne ci dëgg lay tënku te duñ fi saaga kenn mais moo bu ne poids bu mu yor dinañ ko jox le pouvoir des mots donc balaa ma ñëw ci sëriñ bi di sëriñ Moustapha Sy Al Amine noonu la tudd sëriñ Moustapha Sy Al Amine dinaa fi taf sa photo. Ok, voilà ce que j'ai trouvé sur le web. Pardon, désolé.
moom Serigne Moustapha Sy Al Amine dinañu ñëw ci moom mais balaa ñu ñëw ci moom dañuy wax ci Doudou Wade d'abord. Doudou Wade dafa doon def benn émission ak waa Jakaarlo Pape Ngagne ca TFM émission boobu wax naa leen ci sama vidéo boo xam ne boo leen duggee sama bio di ngeen ko fa gis sama gars yi góor leen ci tapotage bi nay ngeen nag ci tapotage wax naa leen tapotage bu ngeen di def di partager leen tapoter leen parce que da ci am solo lii ay live éveil des consciences la te live éveil des consciences lu raser ko pas ngeen garder ko toog di déglu man ku fi ñëwut xam-xam dinaa la ko jox parce que du ma waxantu te lépp lu ma wax ci lu ngeen gis seen bët ngeen du ma nekk fii di dem di creuser fu sore ak di jéem a graawlu lu ma leen di wax lu ngeen di gis la dégg ngeen donc góorgóoru leen donc Doudou Wade ci émission boobu noonu boo xam ne ca Jakaarlo boo xam ne mu ngi ko doon def ak Pape Ngagne xam nga lu yàlla di wax rek souvent xam-xam mën na demee droite mag bi jaar gauche mais lu wolof njaay di wax rek moom ngeen di gis ci émission bi keroog 6 mooy 9 comme par hasard le destin a voulu ñoom ñaari vieux yi les vieux vautours politiques ñu daje ci benn plateau mooy plateau Pape Ngagne soo leen xoolee Doudou Wade bu mu doon wax ba muy wax ci wàllum coup d'état Moustapha Diakhaté mu ngi toog bu muy taxé de Bassirou Diomaye Faye de chauffeur car rapide ou de Jakarta xaw ma fo chauffeur car rapide wala Jakarta dégg ngeen Moustapha Diakhaté di reetaan di ko wax nga dëgg parce que ñoom ñoo bokk résonance ñoom ñoo bokk raisonnement ay mag yu ñàkk fayda yoo xam ne dañu raté seeni vie su ma waxee raté sa vie naa leen expliquer lan mooy kilifa bu raté vie am déglu leen ma de ma expliquer leen kilifa bu raté vie am mooy kilifa boo xam ne dafa jàng naan am na diplôme déglu leen ma de naan dafa am ay combat yu muy mëne dafa am ay valeurs yu muy incarné ay principes yu muy incarné mu dem jaxasoo ca arène yi ak territoire politique yi di pomper suñuy nopp pomper suñuy oreille ba lu bëri mu am ko ndekete yoo kilifa googu boppam rek moo ko tax a jóg ba bés yàlla dogal lépp lu mu doon téye muy nguur ci loxoom di ci dund di def lu ko neex mu ñàkk lépp mujjee nekk mag bu wala kaana di wër plateau yi di lijjante ay plateau pour wut buzz pour exhiber wu publiquement pour am lu mu wax ci mbañeel defe ne dina am ñu koy sopp ci loolu ñoo xam ne ay kuluna lañu pour que ñu koy jox dara ca gannaaw pour que muy niinal poosom muy duy poosom maanaam lu ñuy wax mercenaire politique xam nga nu mu amee mercenaire de la plume ci presse bi y a des mercenaires politiques Moustapha Diakhaté gi ci mercenaire politique yi la bokk parce que dafa raté avenir politique am dafa raté parcours politique am dafa raté dundoom en tant que sénégalais boo xam ne waroon doon citoyen bu légal citoyen bu respectueux citoyen bu normal dafa raté loolu yépp moom Moustapha Diakhaté seen gis moom ak Doudou Wade léegi la lañu bëgg a ñoom nekk ci yëfu complotisme en quelque sorte tapote leen ci loolu lay dox fu mu toll nii ay wax yu rëy fu mu mënti ne ci ay tiroir ñoom dinañ ko dem dindi pour teg ko ci plateau yi tant que Bassirou Diomaye Faye mu ngi toog di leen seetaan di naan moom day jéem a waxtaan day pelloo ak day wut équilibrisme ñoom dañuy yaakaar ni mission salvatrice boo xam ne ay forces extérieures de déstabilisation ou un processus de déstabilisation ci mim réew ñoom dinañ ko def ci loolu lañu ne ci nii wala ci naa te ngeen ko may jàmm ci nii wala ci nele ay yow ba ngeen ko dalee waxal ba tey dara yàquwul ba ngeen ko dala ñaalool ba tey dara ñaawul yéenay kan ngeen yor seeni duul yor seeni fen war di ko duulal
naan ay moo violé diw ak moo nangam dama ne na jël jigéen ñi ci àdduna bi yëpp mu teg leen di leen tëddee par benn benn ndax bu élection jotee duñ ko voteel yéen ngeen mën a duul mën a fen ba ngeen ko tuumaalee ba tey ñun da ngeen ko tuumaal ñu gën a kontaan te ñu bëgg a rey buñ ne inde 3 rek ngeen naan Sweet Beauté boobu waroon ngeen cee am lu doy ni tarfatal ay ni Sweet Beauté boobu ñun ñoo ci am dëgg waaye yéen amoo leen ci dëgg ndax Sweet Beauté boobu ñun ñoo taxaw duul loolu ndax bañ ne Sweet Beauté amul ba tey bañ ne président Ousmane Sonko deful lii ba tey ngeen ne lii la def ñun la ñu waxoon moo am yéen ba jusqu'à présent mënoo leen a génne ay preuve lan moo tax mënoo leen a génne ay preuve 2021 jusqu'à 2026 mënoo leen a génne sax pono oto wu président Ousmane Sonko buntu Sweet Beauté mais c'est honte kon yéen ñëpp a yam ay duulkat ngeen lan moo tax loolu mënoo leen ko génne boobee ba tey kul dàq fen sa morom nga ne kii président Ousmane Sonko ci jëmmam mooy dérange sang bi son excellence ngeen di bañ a dégg par la poste da ngeen koy dégg mu nekk seen premier ministre di doxal ci réew mi di dox ci tapis rouge bi lu ñuy doxal ci réew mi loxoom a ngi ci biir waaw budget yooyu di ñëw ci yéen sax balaa muy egsi ci yéen ci loxo président Ousmane Sonko lay jaar waaw ci loxo président Ousmane Sonko lay jaar door a ñëw ci seen kilifa yooyu te pourtant lu ne waxal nañ ko ci réew mi ci réew mi lañ ko jiiñee njaaloo waaye ci réew mi lañ ko xeexalee ci réew mi lañ ko xeexalee ba fal ko def ko premier ministre ci réew mi lañ ko xeexalee def ko député ci réew mi lañ ko xeexalee def ko maire waaye ci réew mi lañ ko xeexalee mu ne falal leen ma président de la république ñu falal ko président de la république moom sang bi son excellence mu ëlbati ko def ko premier ministre muy doxal ku mu neex ku mu naqari Sonko mooy doxal daf leen naqari dama leen di laaj ndax daf leen métti dama ne ku mu neex ku mu naqari président Ousmane Sonko lii la yàlla dogal lii la yàlla dogal ñun ku dul président Ousmane Sonko moo ñu ko gënal yéen seen sëriñ soosu ngeen am téeléen ñun président Ousmane Sonko la ñu am bàyyi loon ñu président Ousmane Sonko yéen yàq ñu seen sëriñ ngeen bëgg a ñëw di yàq président Ousmane Sonko inde 3 rek yéen a ngi jël président Ousmane Sonko di yàq buñ nee nangam ak nangam ngeen naan yàq président Ousmane Sonko nee nga ku la tooñ da ngay jéggi baay da nga koy jéggi duma baayam yéen ñëwuñu ci yéen dañoo jubal ci seen baay direct yéen duma seen ñu seen baay moo tax ngeen génn di duma seen baay moo tax ngeen génn waaw mbëkk seen baay ba gémmiñ gi takk suuf moo tax ngeen génn seen baay nekk mankan kunkan kararan di rappi waaw ñun suñu baay talu ko suñu baay ca veste yu rafet ya suñu baay ci près du corps yu rafet ya suñu baay ca 3 pièces ya dem ñu koy tatagal di ko sargal di ko dalal di ko toojal di ko maajal di ko lalal ay tapis rouge naan ko sukran yaa Seydina Ousmane sukran laka ngeen jooy ba dagg seen xol yi jeex ba dagg te munoo leen ci dara yoole munoo leen ko ci tus Papa Ndiaye ñeex waaw Pierre ñi naan ko Pierre ñi naan ko sang bi son excellence ñi naan ko Seydina Ousmane Sonko mu sell mi ñi naan ko pro ñi naan ko pos ñi naan ko yaa Seydina Ousmane zi noo rëy ni ndeysaan dañ daan wax Alaaji Fàllu Mbàkke yaa ko bëri turandoo ñu ne jikko jaama neex maam Abdoul Aziz yaa ko bëri turandoo ñu ne jikko jaama neex waaye guddi yi ñu toll Seydina Ousmane Sonko yaa ko bëri turandoo ñu ne jikko jaama neex ay waay kan mooy ñëw jël ma may ma doom bu góor ma joxaat tur bi sang bi son excellence bu dee jigéen sax mu tuddee ko Ousmane Sonko mu jigéen parce que loolu def nañ ko ay at réussir uñ ko ay at a ngi nii réussir uñ ko jub nañ fi ay élection nit jug taxaw ne képp ku voteel waa jooju noonu bokkuloo fi te pourtant bi élection jotee waa ji moo fi gagné nañu delloo si waat xel yi yéen patriotes yi yéen laay waxal na yéen laay waxal bu leen daanu ci seen pièce bi li ñu bëgg yéen bu leen ko may lenn lañu bëgg ngeen taf photo suñu maam yi wala kenn ci ñoom saaga ko ñu xammee la dem indi ne la kii ak Ousmane Sonko loolu kese la ñuy bëgg ak Ousmane Sonko ñoo ànd Sambata Ndiaye Demba Diop su boobaa yéen da ngeen leen di may li ñu bëgg daw leen loolu donte nag nit ki ku nekk xam nga bu baax kan mooy sa morom mais maa leen koy ñaan lillahi wa rasulihi bu leen daanu ci PS boobu
ku ci génn politiquement nag wax ak yéen kooku da ngeen a am droit ngeen tontu ko ci politique parce que moom ñii politique seen. Papa Ndong mais ñun dañoo jotewul ak mag ñi dara mag ñi ñun lu tax ñu tudd mag ñi. ah mag ñi nekkuñu débat bi du mag ñi. dégguma li nga wax. ma ne débat bi. waaw du mag ñi ñun jotewuñu ak mag ñi dara mag ñi defuñu ñu dara. mais ñoom foofu lañ ko bëgg a yóbbu. waaw mais ñoom ñoo moo lay xamal ne dañuy tappale. ñoom dañuy tooñ ba noppi xam nga lu ñu defa gone bu ndaw bu nekk ci koñ bi maam ji bëgg ko. salaam John ak salaam gone passé fii li ngeen doon de yéen sax xamu leen ko sénégalais yi xamuñu ko Seydina Ousmane sax xamu ko moom la ñuy jiñ nag liy xew te liy xew moom yëgu ko te mënu ci dara itam ndax moo fekk benn patriotisme dina la mu yeeku lam taal jaxelee nag moom mënu koo fayaat moom su ko bëggoon fekkoon na wagon yi taxaw maanaam bopp bu yóbbu saxaar gi rek lañ manqué woon mu ñëw lonk ko ci ñu ànd di dem mu yee ñu ci lu bëri libéré ñu ci lu bëri parce que Sénégal dañu nekkoon en otage ci ay sant ay homme d'état ay journaliste bu njëkk dañuy jàpp ne ñenn ci borom sant yi lu ñu wax rek kamil la amul xalaat yàllaa ko wax boo leen fekkoon ak sàngara sax nga ne xamulum si jublu boo leen fekk cigarette nga naan jant bi la koy taalee bu ko neexee soppi sàngara si mais xeeti wax yooyu foofu la nit ñi tolloon bu njëkk ñi ñuy wooye homme d'état bu ñu njëkkaan lu ñu wax ci télé bi rek kamil la dañ naan diwa ko wax jeex na quoi journaliste ñu ne bu laal ñooñu 4e pouvoir la ku leen laal ñu daaneel la Seydina Ousmane ñëw ne nag moom baax ak bon moom fépp la nekk quoi ci sant yi mi ngi ci journaliste yi mi ngi ci homme politique yi mi ngi ci ñi ñuy wooye homme d'état donc affaire bi nekkul foofu décomplexe bi mu décomplexe Sénégalais yi nag moo metti ñu bëri parce que ni ñu téyewoon en otage dafa neexoon ci ñu bëree nag yooyu nag moom dem na te dootul dellu si li gën a yomb mooy ngeen jëm adapté wu ci situation bii te nangu ko am na yoo xam ne jeex na de xam nga waa kër Tabaski yi damay gis ñu naan jaral nañu suñu bakkan nag nañ ci dem quoi xam nga jaral nañu bakkan yéen da ngeen koy wax ñun dañoo joxe bakkan ba pare ngir Seydina Ousmane 80 nangam tëdd na nombre de blessés yi kenn mënu ko compter ngir jëmmam ji ak projet bi mu porte yéen nag socc sax defag ngeen ko ci li ngeen nekk nii da ngeen di soob rek su ngeen ko mënee nañ dem bu dee nag sëriñ si saagat gars yi di fayow loolu moom ba addunay tukki dara du ko fi dindi ku xotti benn ñu xotti ñaar ku xuuri xar ñu xuuri nag moom xuuri nu mu waxate woon sax xuuri mbaam ok xuuri mbaam da xanaa war naa ñuul moom ñun parti dafa màgg presse sénégalaise di ko xeex ñun luñ doon tey ci réseau yi rek presse sénégalaise moo ñu ko def di ñu xeex bañ xam ne ñu ngi xeex réseau yi sës fi ñu ñëw ci Seydina Ousmane nekk ci réseau yi di live ñu fekk ko fa kenn ku ci nekk ubbi sa compte di góorgóorlu jàpp ne ni nga war a contribuer bu benn wax jógee ñun duñu waxtaan kenn ku ci nekk li ngay wax doo ko déggee ci sa morom mais ñooy bokk yenn sentiment yu ñuy am ñooy bokk lenn lu ñuy wax mooy loolu mooy wane ne ñun duñu bokk gëm-gëm te kenn ku nekk yaa ngi sa micro toog te da ngaa war a contribuer fii daal ku fi bañ ñu xotti sa gat respecté Seydina Ousmane ak koo mën di doon mooy jàmm ci waxuñu nag ne ko ñëpp gëm waxuñu ne ko ñëpp bëgg waxuñu ne ko ñëpp votel ku ne am na droit faral kala saf mais le respect doit être réciproque penc mi am jàmm point. gone bu ndaw bu nekk ci koñ bi maam ji bëgg ko lool mu wëy dugg ci koñ bi di tooñ ku ko dàq duggoo ko bëgg koo duma mu daw dàq ci ginnaaw maamam nga rusoo ko maamam ñoom loolu la ñu bëgg mais ñun jotewuñu ak mag ñi dara waxuñu waxi mag ñi wekk la ñu am ci ñoom warma la ñu am ci ñoom ñaanal leen yàlla la ñu am ci ñoom roy seen lu baax la ñu am ci ñoom mag ñi jaamu nañu seen yàlla ca na mu ko rafetee ba wuy gi seen borom ñooñu waxuñu seen i wax dul di leen warmal ak di leen ñaanal yàlla fu ñu toll ñoom ñii nga xam ne ñun ak ñoom ay contemporain lañu ñoo bokk di dund fii ñuy lekk ceeb ñun ak ñoom la duñu ñun ak mag ñi débat yi du mag ñi nañ ci kekket mag ñi ñun teg ko fële ñun ak ñoom ñii la ñu jàkkaarloo ñu gis leen donc débat bi bu ci kenn wax waxi mag jote wuñu ak mag ñi dara. merci voilà léegi yéen merci léegi gis nga ba Saloum parce que xam naa ne moom sama yaram dafa tàng parce que mun naa xuus mais li ma da ngay jox ñeneen ñi mais li ma bëgg a wax rek mooy même live yi ma ci même ba ci live yi li laay war a suuli dama koy ñaan rek duma dara nit kese la nañu tontu indi ay argument yàlla def na mën nañu xoolal réy nu làmmiñ mën nañ wax te gratuitement la ñuy wax mais nag fii laa gisee ci réew mi ñu ne la da ngay toog muy dox nga mer nga ne ñu ñun dañuy fay 100 000 francs pour ñuy live xam nga loolu mosoo ko dégg ak xam nga problème bi mooy xaw ma dof lu la xaw ma lu mu doon maa ngi jégalu ci kàddu yi yow ñu ne la da ngay toog muy dox nga mer génn def conférence de presse yow nga ñuy jiiñ ne ñun dañuy jox 100 000 francs pour ñuy live ñun fan lañ ñun lu ñu doyee 100 000 francs ki ci live Samata Ndiaye ñun Ousmane daf ñu mën a fay li ñuy def yàlla moo tax ñu koy def ak bëgg Sénégal ñu gis billahi wallahi wa tallahi suñu teeloon a gis kenn ci réew mi ku mel ne Ousmane Sonko kon moom mën na ñàkk a jot ci ñun mais gisuñu ko woon bi mu yàlla ñëwee bi mu ñëwee nag ci la ñu xam ne kii lañ doon seet mais duñu gis nga
ñun ñàkk ñu fayda de ngeen ñuy nettali ay histoire Mamadou Dia ay Cheikh Anta Diop niñ leen doon def ci biir réew meeg yooyu loolu exemple la pour ñun looloo tax ñu jël ñun jóg taxaw nekk ay gaynde pour taxaw pour ci ginnaaw Ousmane lu ñu ci góobe gar ko kenn du ko sànq kenn du ko toroxal barki Seydina Mohamed jërëjëf. merci beaucoup parce que ndaw yi dañoo taxaw ànd ceeg ay mag yoo xam ne mag yi baax lañ ñu nekk carrément la xewoon ci Mamadou Dia xewoon ci ki nga xam ne mooy Valdiodio Ndiaye dootu fi amati ñoom nag ñu bëgg a mën ndeysaan Ousmane Sonko da jaaroon na fi déedéet ñun suñu génération ñun suñu santaan yi dund fii insha allahu rabbi du ngeen fi dégg mu ñu ne diwkat xam nga ko patam patamee suñuy sët judd ñu leen di nettali ay histoire bu ñuy nettali Sénégal insha allahu rabbi ñun ci génération bu ñu tombee wax leen lu Macky Sall réussir kenn du ko réussir ci àdduna ku lu Macky Sall mënta réussir ci c'est fini dootuñ nangootu ñun kenn laa wax di ñu nettali ay nit non dañuy teg nit ñi nga xam ne ñoo ñu amal njëriñ ñu defar réew mi te 2029 ngeen di comprendre insha allahu rabbi laa ngeen yeen bismillah ñëwal. salaamaaleykum wa rahmatullah soxna laa géréer bu sell soxna laa géréer bu sell di indi ay leeral rek ci loo xam ne seetaan nañ ko TFM ci ki nga xam ne mooy Bougar Diouf ñu indi ci ay leeral parce que manipulation du jàll Sénégal Bougar Diouf dégg naa mu wax ni Ousmane Sonko soqu Bassirou Diomaye Faye la moom nag ma koy laaj lan la ci Diomaye moom lan la ci Diomaye Faye mooy sama première question ak moom bi ci desit dégg naa ki nga xam ne mooy Malal Talla di ko wax ci Ousmane Sonko mu ni ko Ousmane Sonko désigné wul Diomaye te bi mu naan Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye daf fekk mu ñàkk pexe Ousmane Sonko Diomaye Faye moo ko désigné avant lii di am bala avant 2021 ñu ni tekk diglu ma jox leen ko benn par benn dañoo dem meeting fële ci Kër Massar Diomaye Faye ni ko yow yaay suñu candidat yow la ñu yaakaar yow la ñuy aar doo dem fenn kooku kon xanaa kon Diomaye désigné na ko mu nekk tête nekk président parti bi ñëpp xam ni moom moo jiite parti bi te moo fi am doole kenn amu fi leneen ñu essayé dem élection locale jox président Diomaye ni ko demal jox Ousmane ni ko demal ñu essayé ñu gagné Diomaye gagné gu leer nañ Ousmane toog fii campagne yu gagné kon kooku xam nañ ni désigné nañ ko ñu ànd ak Diomaye Faye fal ko mu toog interview bu mu doon def mu ni Ousmane Sonko neel jàkk sama sées bi te bu ko piis ni ko man 10 ans laa toog bëgg laa fal mënuma ko yow 10 jours nga ma joxoñ ni fal leen diw ñu fal ko man nag ay waxee président bi laay nettali kon président bi jéem na 10 ans pour defar Ousmane Sonko dara muy fal ko mënu ko Ousmane Sonko joxoñ ko ci 10 jours mu falu Bougar loolu xanaa fekke woo ko wala booba yaa ngi nelaw bi ci des yow bi ñu la xamee yàggul dama ni président Diomaye Faye bi ñu koy campagnal naan mooy candidat bi yor sikkim bi booba yow foo nekkoon bi ñu dajale suñuy déem ak suñuy daqaar di jënd ay oto ak ay matériel logistique ak di ko fayal caution yow fan nga nekkoon dama ni ñun bi ñu wër ci mbedd yi ci koor gi di campagne ak di wutal président Diomaye Faye ay parrainage yow foo nekkoon ñaata nga def ci parrainage yi Ousmane Sonko mooy suq Diomaye dëgg la waaye yow motoo sax suq Diomaye yow motoo ko sax gi nga Ousmane Sonko moom la yàlla jox doole xam nga lu am solo mooy jéem koo nangu li am solo mooy jéem koo nangu Bougar yow de yàlla xam na ni maanaam yow ak ki gën a tuuti ci Pastef sax du élection waxuma la ak Ousmane Sonko gis nga ñu fi daan diir mbagg Ousmane Sonko ñëpp bàyyi nañ ñëpp borom Bakel ak borom pâte dentifrice beeg borom kii attaqué sans misel ak ñëpp bàyyi nañ yow Ousmane Sonko xobu xël la ëpp na gémmiñu def ñun nag waxi président bi lañ nekk président moo désigné ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko pour mu nekk candidat mu jéem ci nag 10 ans mënu ko Ousmane Sonko tànn ko avant ñoo dem élection jënd ay vidéo avant ñoo dem élection ñun mu ni bu ñu tollee ci lii na ngeen defal parrainage président Diomaye Faye ñun ñu jóg téye suñu ay carte xaar ba bis ba jot ñu defal ko parrainage mu matal ñu dem élection ñu di ko campagne ndax nit ñi xamuñu ko ñu xam ni kat am na mandarga muy sikkim comme lii ma yor ñu ni leen mooy candidat bi nga xam ne moo yor sikkim bi pour nit ñi xàmmee ko ba maire yi sax maanaam pour ñu xàmmee ko dañ doon wut ay carte yoo xam ne dañ leen ko doon jox naa ko dinaan leen dee leen ko dugal ci seen pochette yi bu ngeen xëyee ngeen koy xool ndax ngeen mën koo xàmmee booba yow fan nga nekkoon Bougar Ousmane Sonko
mooy borom Sénégal te mooy borom Afrique loolu ku mu metti da ngay dem tuxu xaw ma fooy tuxu nag waaw yaakaar naa àdduna bi sax foofu dem di nga fa fekk naan wii Ousmane Sonko président de la République 2029 kooku Ousmane mi sant Sonko lay tudd bu soobee yàlla président Diomaye nag dégg naa ay nit di wax ju ñaaw lu ne ñun ñi ko fal dinañ sàmm mandat bi ba mu jeex tàkk fii ay nappaateeg ay xuppaateeg yooyu yëpp jeex na fi fii kuñ fi fal di nga topp sa mandat ci jàmm ak salaam ba mu jeex tàkk ay yenn pas soi-disant pas yu génn fii di wax seen wax yu ñaaw yooyu teewul réew mi di dox parce que ñoom bi ñu am doole sax mënuñu woon ci réew mi tous waxuma la ak bi ñu ko néewee président Diomaye mooy président de la République du Sénégal 5 ans yii moo koy jiite bu soobee yàlla bu ko defee nag ñu fal ponkal mi jàmbaari fàkk tëdd ji borom barrière or ba ca cité kër góor gi yàlla xam na ne Bougane man xaw ma loo jiite ci parti bi ci coalition Diomaye bi xaw ma ko président Diomaye nag gis nga ñii sa coalition bi mun ñu laa défendre de saa yi ñu la tuddee waa Pastef ñoo lay défendre te coalition boo ci duggee amoo parti amoo mouvement politique bis buñ koy séddoo doo am te gis nga kooki ko jiite dëgër musóor mi ko jiite dinaa la wax ni gis nga boppam lay defaral te gis nga lépp lu muy defar ci boppam bu munta sotti dañuy ànd yàqu ko boppam nag lay wutal pour 2029 mu xool nu mu lijjantee boppam pour nekk candidat loolu nag maa ngi la koy wax comme coalition la te coalition boo fay dugg da ngay dugg mouvement wala nga duggee fa parti te amoo mouvement amoo parti bis buñ koy séddoo doo am Bougane nag wax dëgg yàlla nangu nan Ousmane Sonko nekk suq Diomaye waaye nag mooy suq gi fal président bi loolu la yàlla dogal jaa ngeen jëf